man la Aliou Ndiaye weñ gu tang may lek rojo socio filé man mani wote ak yété ak léral da manké té moy jikko ndjol makka mané gatta ak xat ak yarax mo deugëral Sénégal ndax aduna manké ñu fi bayyi ku mat dem loolo waral bu xar lekke ñax nit lek xar suuf lek nit ma tuddu Abdoulaye muy jaamob Yalla Aliou Ndiaye sama turu ragné ñettelu tur bi moy neew bi walu waral alcorane andi ba ñu war ko jang diko sol té seen top ci gëna koku jangulul bu sent ci mom ñariñ ko jangulul mëra bu ko mimal dara juroom ñetti bay yi tadal goor yi gaay yi bayiwun ci xel barada la ak bal bi bol bi bon bi boy yi ber bi béré bi babi bi bal bi alcorane andi ba waxon nako dama ci bayyi waat ma ñew ci français tout moy lepp ci olof bab ay naxla boko bolé moy tubab abi aduna la alpha bebi bebi bamel la sebi di moñu sonal debé ci top ebi moy ëlëk loxo dem ci gemmiñ do and ak tibbu këru étage gune ay dëmm fa nek nak musuma ko gis ndax ñak jigul gor mag mo amul gonanga touté gën tous ñaaw gën dé waye mëna waxu xam yéne ko gën xaja nga daw nak dimbo ko xamul xamul motax ko xamul xamoo musuma gis ku dé yobalay dal ta dal amul takandeer xol asaman jërul buxante gemmiñ gi nacc do wax jamm gonay naan ya ko yor mané kun ko yor ya ko yor kenn yoru ko ku dul ñol makka ñang nak yalla ko def mom mi ray ndax doomu adam bu ñu ko juddou day ngeup loxoy muy invitation nit de ñu tak tanki tak loxoy muy convocation te ki ko ke ndjol makka serigne salew alhadji bara du fi bayyi kenn motax ku nek ak say fexé way ku nek ak sa tax.